asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ñëw ci xabaar yi nga xam ne dafa yitteel Mali. ñu ngi nuyu waa groupe bi yépp di ziyaare ñëpp te di leen sant di leen gërëm itam. démb fukki fan ak ñeent ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk mu di weeru novembre wi dafa am taarix lool ci Mali. Kidal béréb la boo xam ne bii bu am histoire la ci li xew Mali ak terroriste yi ak jihadiste yi itam. démb nag la armée bu Mali def kéemtalayal kattanam ci ndimbalu Wagner yi ak jumtukaay yu nu jëfandikoo gannaaw ban amalee ndimbalu waa Russie ci ay jumtukaay ba nanguwaat Kidal. waaye nag nangu nañu Kidal rek dafa am histoire fokk ñu fàttalikuwaat mbir yi nen la tëdde woon ndax itam xabaar dafa am taarix am lu présent loo xam ni dafa teew am lu ñu dëgmal. bu ñu fàttalikoo ci Mali ci xabaar yi ba léegi bu ñu fàttalikoo 9 janvier 2013 fukki fan juróom-ñeent fan ci weeru janvier ci atum 2013 booba lañ njëkk a wax ne am na ay colonne maanaam ay ndiiraanu nit yu baree bari yu dugg ci ay pick-up yore ay oto ay jihadistes yu baree bari yore ay ngànnaay ngir tàbbi biir Bamako. loolu mi ngi amoon 9 janvier 2013. ci jamono yooyu ku ñuy wax ngeen ngi fàttaliku Diakounda Traoré mi nga xam ni moo fa nekkoon président ci coup d'état ba fa amoon fii saa si mu ne bërit jóg yëkkati ay kàddoom wax waa France ngir ñu jàppale leen te booba France waa Hollande moo fa nekkoon ñu jàppale leen ci wàllu ay avion ay roppalaan ak ay renseignement ngir ñu mën a jàkkaarloog ñooñu ñu ne tàmbali nañu dugg ci biir Mali ci fële ca Kidal tàmbali dugg ci juróom-ñeenti fan ci weeru janvier ci atum 2013 keroog Diakounda Traoré loolu la njëkk a wax yëkkati ay loxoom ne waa France kët ñëw leen jàppale ñu jox ñu ay renseignement te jox ñu itam ay roppalaan. waaye loolu bi mu amee nga xam ne Diakounda Traoré def na ko ngir ndimbal loolu mën a jóge France ñëw ñu dem ba fukki fan ak ñett daanaka ñeenti fan lañ ci teg wala juróomi fan 13 janvier 2013. François Hollande ci boppam lancé benn opération Serval bi ngeen di dégg moo doon le 13 janvier 2013 ca Mali yóbbu fa ay soldaaram yu baree bari yu jóge France yooyu nga xam ne tam ay troupe nga ci woon ay soldats yoo xam ne ñoom ci jéeri ji la ñuy xeex ñu duppee ko troupe au sol. ban demee ba fanweeri fan ci weeru janvier ba tey ci 2013 armée bu France ñëw jël position sànni ay soldaaram ci biir jéeri ji ak ci àll boobu yépp ca Kidal ñu wër ndomb àll boobu yépp biñ demee ba nga xam ne dem nañ ba weeru mai ci mois ba tey 2013 armée bu France moom ci boppam moo interdire moo tere armée malienne ne ko léegi bul dugg ci biir Kidal maanaam bu fi dugg ñëw nañu ak suñuy soldaar ñëw nañu ak suñuy jumtukaay armée bu France génn leen ci biti dàq soldaar ya fa nekkoon et même soldaar yi nga xam ne dàqoon nañ leen keroog ci weeru mai 2013 ki nekk tey président di soldat bii nga xamee ni moo di Assimi Goïta ma nga ca woon ci ñu refoulé woon la bokk. cela veut dire que loolu ñu mën cee jàng ne kon France kon taxawaayam yàgg naa lëndëm ci li xew fële ca Mali. na kon France lëndëm gi mooy nekk fa woon pour jàppale waa Mali waaye dafa doon nekk ngir jàppale jihadistes yi loolu lay nuru parce que ñu ñëw Kidal indi seeni soldat ba pare ne léegi armée bu Mali bu ñu dugg biir Kidal génnee leen dàq soldat yi ne leen dem leen jël yeneen position. ba noppi daal mel ne luy protéger jihadistes yi nekk foofu la parce que ci biir Kidal fekk nañ fa ay armes fekk nañ fa ay jumtukaay fekk nañ fa ay lekk fekk nañ fa ay lu mel ne ay produits alimentaires ay ceeb ay diwlin ay tomate ay essence yépp loolu kan moo leen ko jox ak jooju alal fan lañ ko jëlee ba noppi ñu ne génn leen Assimi Goïta mi tey nekk président ci Mali di soldat ca ñan dàqoon ne leen booba nag mi ngi yor ay ngànnaay moom it dugg ci biir àll bi di xeex ngir dëkkam. jamono yooyu nag ñu ne leen yéen bu leen dugg biir Kidal bàyyi leen ñu rek ñu wër ndomba àll bi fii yore si ñu ngànnaay kon nag taxawaayu France lu mat a bàyyi xel la lu doy waar la biñ demee ba nga xam ne agsi nañ ci le 24 mai 2021 24 mai 2021 Assimi Goïta moom boobu la def prendre le pouvoir mu jël pouvoir bi def coup d'état 2 mai 2022 ba tey président bu fa nekk Goïta daal dina jeexal naa takk lépp loo xam ne aju woon na ci accord militaire bi doxoon ci seen diggante Mali ak France loolu mi ngi ko defoon ci le 2 mai 2022. bi ñu demee ba 15 août 2022 loolu tam lu mat a bàyyi xel la
dernier soldat yi nga xam ne ñoo fa nekkoon waa France booba la ñu daal di tàmbali jël seen i daal di génn ba jeex tàkk boobu c'était le 15 août 2022 bii nga xam ne moom la ñu génn ñu jóge foofule mais le 31 octobre 2023 ci ren jii MINUSMA bi nga xam ne ñoom ñoo fa toogaloon mbootaayu xeet yi nga xam ne Sénégal gi ak armée mag ñu baree mag ña nga fa nekk ci biir Bamako dañoo daal di jóg génn ci biir Kidal ba Kidal ngeen baal ma fi Mali nangu tey waaw 31 octobre 2023 le MINUSMA abandonné camp Kidal bi dem yoonam bàyyi koog terroristes yi surtout waa CSP la ko bàyyee woon nag nga xam ne ñoom ñoo di groupe yi nga xam ne ñoo gën a mën a rey ay aw askan yore ay ngànnaay di gëndeelu wëndeelu foofu la MINUSMA le 31 octobre 2023 ñu abandonné camp Kidal bàyyi koog terroristes yi nga xam ne ñoom la ñu duppee CSP démb nag la yëf yi jeex takk armée bu Mali dugg biir Kidal xeex ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo di jihadistes yi di rebelles yi surtout waa Asawat ba noppi itam bombardé leen pilonné leen dóor leen ay missile ànd ci nag ak Wagner yi nga xamee ne waa Russie ñoo leen ca jàppale woon ba tey jii nanguwaat nañu Kidal te it armée bu Mali moom bu ngeen déggee ne nangu nañu Kidal léegi jihadistes yi abale parce que foofu moo doon seen fief foofu moo doon seen siège bi nga xam ne foofu la ñu nekkoon te foofu tamit lañ doon alimenter yeneen information yi am yoo xam ne sax nee ñu mi ngi daan jóge France ak la ci aju ba noppi itam ñu rey askan wi foofu la di fa lëmbee lu leen neex ñu def ko France kon complice la ci lii nga xamee ne moom moo xew fële ci Mali te it boo seetloo sax ni ma dooree xabaar yi wax ne ci juróom-ñeent fan ci weeru janvier ci 2000 su ma jumul 2013 9 janvier 2013 boobule colonne rebelle yooyu ñu doon wax en réalité ñetti pick-up rek la woon ak tuuti ak tuuti jihadiste yoo xam ne ñoo ñëwoon di dugg foofule immédiatement ñu daal di joxe ay xabaar affaire bi ñu réyal ko te sax demewul woon noonu lu doy waar la kon nag lii moo doon tënk yi amoon ci wàllu Kidal ndax démb la ko Mali fukki fan ak ñeent ci weeru novembre wi ñu nekk nanguwaat wasalaamaaleykum